fanina kada bellade basal koy mo jaali hoy basal muna basal jawde sabu ne do ñoro ka ci dunya tawon ka ndima ci sentu muy gàncax gu mu xam dafa war a ñoral doomu aadama bi yàlla na ko yàlla si borom bi ñoral ñëpp jëriñoo li ñu yàqu nag xëy na moo gën a man ma yàqu sama alal la maa ko liggéey dafa yàlla dogal yàqu na it dama koy sant yàlla suñu borom bi te ñaan yàlla tamit dox ma leneen pour loolu yàqu fi nañ ko fekk fi nañ koy bàyyi su ma sañoon nag du demee nii parce que dëkk naa fi ay at yàlla dogal na lii lépp mos fi am mais yàlla dogal miir bi ma tawaxoon miir bi daa daanu wala ndox mi yëpp dugg sama biir kër gi yàq sama bagage yëpp yi nga lal yaa ngi ne may simpi di dem di ko dénkaane yi sama njaboot gi dama leen jël yóbbu leen maanaam jàmm gën. góor gi ñu taxawal fii ñu taxaw ci këram la ndox mi dugg na këram rey ay bëyam rey ay ginaaram yàq ay matériel am mu nekk ci jafe-jafe yu méttee métti fii ñu toog di wax ak yéen bala may sori dama koy nuyu mu waxal leen nettali ci làmb ñu borom dàqee papa maa ngi lay. asalaamaaleykum tamit ñu leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te ñaan yàlla comme ndox mi fi wàcc comme dañ ko ñoo doon ñaan yàlla ndox mi ñëw ndox mi ñëw na kon dafa daal sant yàlla la parce que ndox day defar waaye du yàq xëy na nag mën na fekk nga nekk placement boo xam ne peut-être mën na nekk yàqu-yàqu waaye ndox moom day defar waaye du yàq kon kooku ñu ngi koy sant yàlla di ko gërëmee te ñaan yàlla ndox mi xam ne moo wàcc liñ ci séntu muy gàncax gu mu xam ne dafa war a ñoral doomu aadama bi yàlla na ko yàlla si borom bi ñoral ñëpp jëriñoo li ñu yàqu nag xëy na moo gën a man ma yàqu sama alal la maa ko liggéey dafa yàlla dogal yàqu na it dama koy sant yàlla suñu borom bi te ñaan yàlla tamit dox ma leneen pour loolu yàqu fi nañ ko fekk fi nañ koy bàyyi su ma sañoon nag du demee nii parce que dëkk naa fi ay at yàlla dogal na lii lépp mos fi am mais yàlla dogal miir bi ma tawaxoon miir bi daa daanu wala ndox mi yëpp dugg sama biir kër gi yàq sama bagage yëpp yi nga lal yaa ngi ne may simpi di dem di ko dénkaane yi sama njaboot gi dama leen jël yóbbu leen maanaam jàmm gën foofu laa sama benn kër xarit bu ne foofu laa leen dem mujj envoyé leen léegi jur gi fi nekkoon daanaka yëpp dee nañu xar yi dee nañu bëy yi mooy loolu ginaar yi nekkoon yii dee nañu ba tax na actuellement ni fi ne daal maa ngi leen di wax sama soxla di si ñaan ndimbal tamit lépp lu ma si war mën a dimbale te yàlla tax nga dimbale moo ko te xam ne tamit ñun yaakaaruñ kenn ku dul yéen surtout ñun ñi nga xam ne dañoo néew doole man yàlla dogal liggéey na ba retraité parce que maçon laa woon te xam nga maçon jamono jii mooy loolu loo am dépense nga koy dawee ndax njaboot gi denc ma dara awuma dara loolu sama sagaru kër gi ku ma si jàppale nag te yàlla tax man dinaa la gërëm dinaa la sant ñun nag wax dëgg yàlla ñoo ngi seen gannaaw di leen yaakaar guddi ak bëccëg ni ngeen def nag tamit am na si solo lool parce que lii du man ndongo écolo gi yëpp la écolo tey boo doon wër ñii seen miir kër yi ñoo daanu seen néeg yi inondé comme nii rek ba tax na tey boo doon wër tey bu nga xëy suba ba jant soo di wër kër yi te du tax nga pare loolu lépp tamit ba tey ñu koy doole daal di ko sant yàlla parce que jaam bi moom dañ na lépp loo mën a jaaxle ak lu mu métti da nga delluwaat sa bopp si yàlla si borom bi yàlla mooy fay. ba léegi xewee ba léegi est-ce que autorités yi ñëw leen fii am ci taxawaay wala gisagul. bañ fi ba léegi ba ci dem ba léegi amul benn autorité bu fi taxaw. say matériel. waaw say bien. say xar say bëy. say kanaara say ginaar. néeg bi kër gi dara desu fi tey lépp a yàqu. des fi lépp samay maanaam daanaka maanaam jur gi xam ne dama fi leen yoroon yaakaar leen muy bëy yi muy xar yi muy ginaar yi ñoom ñëpp kenn amul kenn ko xam ne ki maanaam lu si bëgg ndox la te yàlla dogal si biir ndox mi nañ fanaan si nañuy yendu te man yàlla dogal dama si néew doole parce que ndox mi gañe na ma ëpp na ma doole ba tax na jur gi bëy yi xar yi yëpp benn xar bee benn dong moo si des yu si des dee na lu man ñeenti bëy ñaari xar yëpp dee nañu kanaar yi nag ëpp nañu lu mot 15 kanaar yëpp dee nañu ak coojee ginaar yi yooyu yëpp dañoo mujj lab si biir ndox mi dee. am na solo ñu ngi woo bonne volonté yi parce que Sénégal nag am na ay nit ñu baax ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo sunu papa ji sonn na trop mbir mi kaa bi compliqué na métti na ci soxlaam ñi ñaan yéen ñëpp numéro boobu ngeen di gis muy affiché ci baaru écran bi numéro téléphone góor gi la ku ko ci woo moom ngay jot direct lépp loo ko mën a dimbalee nga dimbale ko te yàlla tax vraiment Sénégal ay nit ñu baax fi nit ñu mën a dimbale ñu fi te rafet na njort ni réussir na balaa boobu si dafa am autorité ñu jiite la maire Babacar Diop ñu ngi koy tàllal loxo kenn waru koo jiitu fii
parce que fii ci maireem la bokk fii ci commune de la ville de Thiès la bokk Aiglon ci ville de Thiès la bokk kon ñu ngi ko ci talal loxo moom itam bu baax a baax mu am ci taxawaay parce que vraiment ñii sonn nañu trop dafa mel ni yéen ay jege ñaaleem ngeen ay mbokkam. waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant ndax lii rek la nit mënal moromam ndax tey bu dee ñun kese la kenn du yëg ni kër gi yàqu na donc boo leen defee ay volonté ñëw pour population bi ñëpp yëg ko Sénégal yëpp ñëpp yëg ko kon yéen dañ leen di sant di leen gërëm mais kii dafa am jom tey ba ñëw nekk fii wax dëgg yàlla kenn fekk ko fi ku dul yàlla ak dooleem moo ko fi fekk moom ak Babacar Diop ñoo dëkkoon Sampaate mu jóge Sampaate ñëw fii nekk fii kon Babacar Diop war na mën a jàppale kii ndax ñoo dëkkandoom la Sampaate ndox ko fa jëlee woon mu daw ñegu yaakaar ni fii bu ñëwee fii dana fi sewee mu ñëw ndox gën ko fee sonal kon donc Babacar bu déggee loolu war na ko mën a jàppale taxawoo ko moom it ndax doomu Sampaate la mu bàyyi Sampaate Babacar doomu Sampaate la moom it Babacar mii moom it doomu Sampaate la mu ndox moo ko fa jëlee woon mu indi ko fii pour daw ndax moom it chaque année ndox mi nii la koy def mais wax dëgg yàlla li ñuy wax rek mooy population yi ñu jàppale ko moom ñoom nañ ko mën jàppale luñ ko mën a jàppale rek xem nañ ko ndax jàppul si dara amul dara liggéey na ba yàlla def na tey liggéeyatut te gis nga wérut nii wérut kon donc ñun li leen di ñaan rek yéen lépp mi ngi seen loxo di sant nag kii taxaw mooy suñu mag ñun ñëpp muy sëñ Bay magam la kee xaritam la mi ngi jógee ba Parcelles muy Assane jóge fi ñëw di ko jàppale depuis boobu ba léegi kii mooy soxnaam Binta ay doomam maa leen jël léegi yóbbu leen jàmm gan pour ñu mën a dem dallu foofu pour ñu mën a dem fóot yéene foofu ndax fii mënoo fee def dara donc loolu ñoom lu ñu mën a jàppalee ni ko mën a jàppale rek ñu jàppale ko te yàlla tax xeebuñu dara nag jërë ngeen jëf. solo muy noonu ku ko mën a jàppale nga jàppale ko maa ngi nii taxaw ak soxnaam soxna si maa ngi lay fay. baa yaa ngi ciy jàpp. jàmmaay. ñu ngi leen di masu bu baax a baax. sant yàlla rek dañuy sant bu baax ndax yàlla moom lu mu la teg moom sant ko bu baax waaw lu war a am la rek am na dañ koy sant yàlla bu baax jël lépp teg si loxo yàlla ak yonent bi. daa mel ni métti na trop. métti na kay. nga doon yaay yor ay njaboot ndox mi ñëw nangu fii dëkk waay. dara kiiwut dara génnewu ma ko yëpp maa ngi jël bi sànni sa mbalit mi dara desul waaye sant yàlla rek li ma la wax yàlla moom bu la tegee moom dolli sant rek ni ko moom teg du ko tegee dañuy koy sant yàlla bu baax ak yonent bi ak sëñ Babacar sant bu baax rek dañuy sant. boo amoon looy wax autorités yi ak nit ñu baax ñi lan nga. nu jàppale nu rek ñun loolu rek la nu bëgg ku nu jàppaleel daal la nu bëgg ndax lii metti na lool dara desewoo. amatoo leen dund amatoo leen dara. jur yeeg yëpp kii juri ginaar yeeg kinaara yeeg yëpp dara desul yëre yeeg yëpp génnewuñu dara génnewuñ ko ku nu jàppale daal la nu bëgg te yàlla tax waaw si kàttanu yàlla ak nabi. mu ngi noonu mbokku internet yi fii ku fi taxaw sa yaram day daw parce que ñun ñëpp ay nit lañu dañoo am ay xol di xalaat mais ku taxaw fii nga gis kër gi ni mu mel di nga xamante ni li ñuy wax rek le maire de la ville Babacar Diop ñu ngi la ci woo di la ci tàllal loxo bu baax nga ñëw dimbale sunu papa ji sunu kilifa gi nga xamante ni bu dul loolu autorités yi bonne volonté yi yéen ñi nga xamante ni seen loxo jot na seen ginnaaw nga nekk ay nit ñu baax vraiment lépp loo leen mën plus rapidement nu mu gën a gaawee c'est urgent ngeen ñëw dimbale sunu papa ji nga xamante ni mu ngi ci guddi gu bër setekul bala may sori dinaa kii magam la kii magam la. papa maa ngi lay nuyu tur bi naka la. Babacar Fall. waaw loo bokk mu dem. moom ñoo bokk ndey ak baay moo topp ci man lii nag ndogal suñu borom la da koy santaate yàlla ndax bakkan rootu fi nag alhamdulilah ndax mënoon naa gën a métti ndax fu bakkan root foofu la méttee wante yàlla sutural na ba bakkan rootu fi kon ñu ngi santaat suñu borom wante yàqu-yàqu bi moom foo ko ab fu ne rek weesu na ko ndax soo demee ba tollu dund wi nga xam ne moom nga dem suturloo ndox mi tasaare na dund bi yëpp ci biir jur gi am na yu bari yoo xam ne yu faatu la bagage yi presque boo xoolee lépp yàqu na ka moom góorgóorlu la rek bu yor benn sareetu mbaamam di si daw di dikk lu mu foraatu ñëw bokk ko njabootam yàlla def fu mu newoon alhamdulilah wante lu mel nii moo ko fa jële woon mu yaakaar ne bu dikkee fii
wante nag lépp ci mbiru suñu borom la ndax booy dawit yàlla na fekk yàlla rawale la mooy li ko dal tey jii ñu ko si maso coono ñu ñaan yàlla na fekk muy lu gën ci moom gën ci njaboot gi ñuy ñaan autorité yi nga xam ne ñoo fi nekk ci Thiès kaay gi que ban leen i falit dañ leen a fal ngir ëllëg suñu amee benn xat-xat wala benn jafe-jafe ñoom ñu taxaw ci nuñ si war a taxawee surtout nag Babacar Diop maire de la ville ñu bokk dëkkandoo Sampaati kii lii daal Sampaati la jógee ndax ndox ma fa amoon moo waral mu daw ñëw fii Écolon ba yàlla def tamit gàllankoor bi am moom nañ njëkk a jiital nag di intervenir pour mu ñëw def ndimbalam ci kii nga xam ne mooy Babacar ci lii nga xam ne moom moo ko dal ñu koy wax ministre bi nga xam ne moom moo yor wàllu population yi di ko wax le président Diomaye di ko wax le premier ministre Ousmane Sonko ndax ñoom ñooñu biñ leen di fal daa am lu ñu waxante woon ak ñun ñu gëm seeni wax am ci ñoom yaakaar googu nag neew nag 100% yi teppeeku na de wante mu ngi bëgg am lu si teppeeku ndax ñu ngi sonn ñu ngi jaarle ñu ngi rafle xam nga coono yi metti na surtout nag ci wàllu hivernage bi gàllankoor yi Thiès yaatu na trop maa ngi ñaan Thiès waaye yi nga xam ne ñoom la yàlla teg natt bii yàlla na ko yàlla teggi leen ko ci jàmm ñoom ñi nga xam ne ñooy autorité yi nañ jëkk ndax ba ñu soxlaa dañoo jëkk seet ci doomu aadama yi kenn ku nekk ñu dugg sa kër fekk ñu ngi ci biir marché yi fu ne fekk nañ wax ñu gëm leen lañu wax ñu doyloo leen ba yàlla def ñu yëkkati nguur teg seen loxo ñun ñoo wëlbatiku nag amaat jafe-jafe amaat xat-xat ñi leen di ñaan yow maire Babacar Diop maire de ville ñu ngi lay ñaan sa ndimbal yow sa wàllu bopp avant ñoo jàllati kenn di ñaan sëriñ si nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ka xaw a tane ak borom alal nan geestu ñi nga xam ne ñooy néew di doole yi nan geestu néew di doole yi lii ñu suñu borom la ku sañoon da ngay nekk ci dëkkuwaay boo xam da nga yeewu rek ndax naan nekk dafa taw wante nag su la yàlla tegee lii da ngay xam ne mbiru suñu borom la wante lépp nag ci seen loxo yooyu la teg ko ëllëg it yàlla dina laaj li nga dem sàmm ko ñoom fi ñu toll kat ñoom ñooy sàmm ñun ñooy jur gi jur gi nag ñu bëgg a lot kon nag ñu ngi leen di ñaan ndimbal ñu jàppale ñu ci lii ñu ngi sant yéen presse bi ndax lii mooy seen rôle moo tax bu leen état bëggee duut baaxam ñu jëkk taxaw ndax yéene suñu bët yéene suñu làmmiñ yéene suñuy tànk yàlla na leen jàppale nag presse bépp presse boo xam ne mu ngi ci biir Sénégal gii rek yàlla na ko yàlla yokk seen sutura yàlla yokk leen wér li ngeen di liggéey yàlla na ko yàlla barke wasalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëf am na solo papa xam naa numéro social ba ma ko mën a jot rek mbokk yi seen numéro téléphone. pour ku la bëgg a jot numéro bi ñaata. waaw bon sama numéro téléphone mu ngi commencé 877. 77 waaw Sigo la. Sigo 76. waaw 76. waaw 877. 15 06. 76. waaw 877. 15 06. 877. 15 06. mu ngi noonu am na solo. mbokk yi li leen jëlaloon ci Aiglon en tout cas di lancer appel autorités yi président Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko président assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye ak bépp ministère bu nga xamante ni moo jiite Cheikh Tidiane Dièye bu jiite ONAS bàyyiwuñu kenn di leen wax da ngeen a soxla woon dem ci askan wi comme ni ko kilifa gi waxee askan wi wóolu leen fal leen 54% voté leen premier tour lu musul am ci histoire du Sénégal moom ngeen am. kon askan woowu leen wóoluwoon leen fan leen askan woowu ñu ci jafe-jafe yu métti boo ñëwee ci dëkk bi ñuy wax Thiès kaay rawatina quartier bi ñuy wax Aiglon ñu ëpp ci askan wi ndox mi nangu na seen kër yi génne leen rawatina kër góor gii nga xamante ni moo di Babacar Fall bi ñu taxaw kon mu nekk loo xamante ni ñu ngi leen di interpeller di leen woo ngeen ñëw jege askan wi soutenir leen jàppale leen ndax ba ngeen soxla kat askan wi dañ leen a jàppale te fii ñu toll nag askan wi soxla nañu ngeen la rek waaye ñëw leen jàppale ñi nga xamante ni ñu ngi ci ndox mi parce que ñu ngi fii Aiglon mais tey fépp bari na fépp foo dem ci Sénégal situation yu mel nii ma nga fa kon liñ leen di xaar mooy ngeen wax seen éléments yi ñu dugg ci askan wi xool jafe-jafe askan wi jege leen vraiment dimbali leen te yàlla tax merci beaucoup jërë ngeen jëf mbokku internet yi di leen wax ngeen di abonné ngeen di partagé fii ci Rewmi Net HD merci beaucoup beneen yéen ak yeneen actualité